xam sóortul kawsara gannaaw jullit farata bu ne nga jàng ko ëf ko ci sa baaraamu dey yii wërale ko ak sa bët ku koy def du gumba mukk soo pare nga jàng ko ëf ko ci sa tenq raay ko sa kanam sa bët du gumba mukk ilaa yawmi din ay gët yu ngay faatuwaal lay jëm jooy du faatuwaal moom sóortul kawsara ku koy jàng ku ne sunu borom dana sore ci sa jëmm njàqare ak biir lu mu rëy rëy di la riir di la wut si doo ci jàpp mu ndax balay agsi sunu borom dana la ko fajal incha allah sootu kawsara mu am fuy metti nga jàng ko ëf ko sa loxo di ko faraay balay yàgg da ngay yëg ni sedd ak lu mettit ba tartar incha allahu rabbi nee nañ kuy tëdd lii moo ko ba fajar suñu borom ci boppam moo lay sàmmal boppam ba dara du la mën lor dara du mën a agsi ci yow moom sóortul kawsara nee nañ ku koy jàng guddi iblis du la mën a fiir mukk te du la mënal dara it ndax da lay daw sax te du la jege moom sóortul kawsara te sirru bi mi ngi ci biir muqaddamatul xidma maanaam xasida gi moo riis moo bari ay mbir nee nañ sóortul kawsara soo ko bindee xale boo ko takkal incha allah du dee ci ndawam te xale boobu kenn du ko sàcc comme yi xew léegi di sàcc ay xale soo ko bindee takkal ka sa doom xale boobu kenn ko sàcc mu soo ko jàng ñeent fukki yoon ak ñett 43 fois gannaaw jullit farata gu ne nee nañ suñu borom ci boppam mooy wuññi say njàqare moom sóortul kawsara neen ku koy jàng 55 fois juróom fukki yoonu juróom gannaaw jullit farata yàlla dina faj say aajo incha allah sóortul kawsar ku koy jàng 240 fois ñaari téeméer ak ñeent fukki yoon yàlla dana jëmbat ci sa zahir ak sa baatin li ñuy wax taqwallah waaw dafa dul sa jëm sa zahir ak sa baatin ragal yàlla dana ci nekk ba fees ci dell bay fees ba feeñ ku koy jàng ci lim boobu ndax bu leen fàtte ni it da neex naa dégg ndax 240 moo jàpp lam yalid walam yulad nee nañ ku sóortul kawsar ku koy jàng 129 fois téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent muy limu latif yàlla dan la defal loo dugg am si ndam lu mu mënti doon loo dugg rek am ci ndam incha allah